càmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yab tey ëttub yéenekaay yu bëri yi yàbbi jëmale ko ci njàkk ak ndool boole kook dëkk boo xamante ne lépp la ñu yokk Sud Quotidien di ko findeel ubbi ci xët bu yaatu ci ñàkkub liggéey taxawaalu ak tolof-tolof ci askan wi nekkee mbas mi ñëw wàlle si ñi nga xamante ne sax dañu liggéey li ñu leen di fay mënul leen dara li lépp nag tax ñàkk gi di law fii ci sunu gaal yéenekaay bi di Direct News moom tamit wax ci ndool bi ci dëkk bi ak lan la ministre bii di Amadou Hott wax sénégalais yi moom nag li mu jàpp mooy fukk ak ñeent dëkk yi wër Sénégal gépp amuñu benn jafe-jafe ndax def na ab jàngat bu baax moo waral mu dëgër ci ay kàddoom ne ndóol gi daal jeex na fi ba tey yéenekaay bi duñu xamal ne moom ministre bile su amee sañ-sañ toog ne dëkk bi ab ndóol amu fi nañu ko laaj ci xanaa moom du waxtaan ak askan wi wala dafa tëx maa ay bëtam baaxul te dëgg gi moom jarul daw dankaafu ko rek jàkkaarloo ak moom affronté ko ñu yër 24 heures ñoom ñu sekk waxtaan ak Moustapha Diakhaté moom nee na nag kàddu yi Amadou Hott wax wute na lool ak li sénégalais yi di dund te lu toll ni ci ab ministre boo xamante ne dañ laa dénk wàllum koom-koom war nga xam bu baax a baax sa dëkk lu ñuy dund ndax dëkk boo xamante ne daal nampaay li doyul ñu am ay problème ci couverture maladie universelle yi am ay jafe-jafe te ñi jiite réew mi ñoom mënuñ ci dara yéenekaay bi ne président Macky Sall de bu dégloo ñenn ñi dina def am njumte bu rëy ndax li ne mel daal daf koy gëlëmal te dina indi ab gàllankoor ci élection locale yi ñu dëjmal bàyyi naa 24 heures ñëw ci yéenekaay bi di critique moom nag dafa xëyee waa Y'en a marre ak seen coow li ne cour mouvement bi le amoon doole loolu ñëpp joxoon leen nopp jamono ji jax na loolu gannaaw ñu jiite woon ngànk kuréel bi ku ci mel ni kilifa jamono jile daal caabi féete na leen ginnaaw l'observateur di ko feelu ñëw ci lu ñu leen toppee muy mouvement boo xamante ne dafa dëpp ba ci association de malfaiteurs trafic de migrants bi ñu nekkee waaye ku ci jàkkaarloo ak juge bile di nga xam loo koy wax le quotidien doole ci ne kilifa Simon ak seen xarit bi leen nag yore nañ passeport bi leen dugale ci kaso bi ñi nekk ci mouvement Y'en a marre bi leen nag ñi ngi waajal ab conférence de presse ngir ñaxtu li leen metti waaye luñ mënti ñaxtu rek duñu ànd ak ñoom ci biir kaso bi di ko bokk ak ñoom muy la maam daan wax naan malaanum néew gudd borom gàtt borom te kenn du ko bokk ak kenn te defe naa ne nag fi mu nekk ni waa Y'en a marre mouvement bi lu muy rëy lu nekk nag ñi ci bokk ñëpp nag mënuñoo ànd ak yéen ci biir kaso bi le la tribune moom dem assemblée nationale ak yoot bi ñuy def ngir dindi immunité parlementaire yenn député yi ñu tudd ci wàllup njuuj njaaj ci passeport diplomate bi le mu mel ni nag ñii daal dañuy xel ñaar ngir teggi seen mbalaanu kiiraay ñu xuus jàll ci yéenekaay bi di Les Échos yu waxtaanee film ak émission yu ñuy tekk yoo xamante ne dafay yàq ak réeral suñuy valeur njiital réew mi Macky Sall nag jël na cravache bi raw ko fas yéene koo bàcc ak a caw ñi nga xamante ne li ñuy tekk di ko wane dara baaxu si amul benn jàngat bu baax bu ñu mën a gis lu dul di yàq suñuy valeur ak di réeral suñu aada ak suñuy cosaan Macky Sall nag nee na waa Sénéra ñu def seen liggéey jamono jile te fitama toogul mooy Khalifa Sall yéenekaay bi di L'As moo ñu ko xamal ni xëccoo bu tar moo am ca mairie bu Dakar moom Khalifa Sall moomee ak ñaar ci ay ñoñam tàggat yaram yéenekaay bi di Record waxtaanee prolongation Aliou Cissé ak digganteem ak fédération nee nañu kat moom ñaari at lay laaj Stade wax ci première zone choc bi démb City nag moom waree na dooleem bu baax a baax xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak lu doy waar l'observateur di ñu ko xamal ne gendarmerie nag jeexal na mbir mu yàgg te métti ndax lu toll ci fukki at ak juróom yoo xamante ne ñu ngi doon def lu ñaaw foofu ca Ngogom dañu doon jàpp ñi nga xamante ne dañoo amee feebaru xel di leen takk ci ay nekk di leen defloo ay mbir yu métti lu xel xalaatul sax ñoom nag takk bi ñu leen takkoon tax na lépp luñ bëggoon a def ci fi ñu toog la ñu koy defee ndax mënuñoo génn dem fenn ci Sénégal sunu gaal gii lu nekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp béju tëjal